bañ ma jàppee dama riposté ak ñoom. waaw dama riposté ak ñoom. ci kaw riposté boobu. ñu dóor ma. seen grenade yooyu. dan laa dóorul. ñu dóor ma seen grenade yi quoi. ci biir oto bi. waaw parce que man benn pick-up moo ma arrêté. waaw benn pick-up mu am ay civil. waaw ak ñaari policier mais civil yi ñoo ëpp quoi. dañoo civil daal lay jàpp daal. waaw da civil yi daal di may jàpp. après benn waay doxee ma ginnaaw dóor ma grenade. ci bopp daf ma ko jam quoi. sama bopp bi toj keneen ñëw dóor ma pistolet bopp. ba léegi maa ngi riposté. waaw parce que xaw ma woon ci yan anam lañ ma arrêté quoi. mais li nga wax dafa doy waar dañ laa jàpp dóor la nga xam ne moo di grenade lacrymogène ci bopp. waaw grenade lacrymogène lañ ko dóoree wala itam dañ laa fekk ngay dox féete leen ginnaaw ñu dóor la wala itam nan la demee. waaw daf ma bettee ginnaaw dóor ma ko parce que 3 personnes ñoo ma jàpp kenn ki dafa jàpp sama loxo kenn ki jàpp sama loxo am ku nekk ci ginnaaw te sama tubay ci ginnaaw léegi keneen ki ñëw doxee ma ginnaaw rek dugal loxoom dóor ma lacrymogène bi ci bopp après si la sama bopp bi toj. fi ñu ma dugal ñu sotti fa ndox bañ fa sottee ndox man ak l'autre gars ñu fanaan ci ndox bi foofu si tooy bi foofu lañ doon fanaan. lépp ci duñu torturer rek parce que nee nañ ñun ñooy taal réew mi quoi. bi nga yëgee ni jàpp nañ si jëkkër nan nga kii nan nga def. lu may def métti rek. guddi googu man maa fanaanee jooy ba fajar. fanaanee jooy ndax liñ jàpp si jëkkër parce que yaakaar moo dinañ ko jàpp. yaakaar woon dinañ ko jàpp ndax xam nga si jëkkër mooy kan. xam naa ko bu baax. xam nga ne moom duggul ci loo xam ne war nañ kaa mën a jàpp daal. bilaay foogee ma ko woon. mais ndogalu yàlla bu ñëwee ñëw na rek te ndogal jàmm lay def. ay 18h la ma yaayam ñëw wax ma ko sama néeg fekk damaa julli ba toog noonu di lem yére xale yi mu ñëw ne ma Ibrahima Ndiaye jàpp nañ ko. sur yooyu ñi ko jàppee ndax daa nga lekk normal. non tuuti rek. jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internetu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. jërë ngeen jëf mbokki internet yu 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaaraam di rafetlu seen ànd ak ñun saa bu nekk tey ñu seet si jëmm joo xam ne bokkoon si ñi nga xam ne dañ leen jàppoon comme jamono ji ñi ngi bàyyi ñu bëree bëri si ñi nga xam ne dañ leen jàppoon ci manifestation yi nga xam ne moo amoon ci réew mi moom nag mu bokk si ñi nga xam ne dañ leen jàppoon bàyyi leen waaye itam dégg nañ déclaration bi nga xam ne kii di ministre de la justice daan na koy def mu di Aïssata Tall Sall wax na itam torture yi nga xam ne jamono ji daan nay am ci kaso bi loolu nekkul dëgg wala itam loolu amul ñu bëri si ñi nga xam ne ñuy génn la ñuy nettali ak li am nekkul dëgg moom mi nag bokkoon si ñi nga xam ne dund na loolee moo tax tey jii ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne jamono ji daan na koy dund ci biir kaso bi xam naa dañu guddal dañ ko bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan bismillah. asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sénégalais yëpp waa di nuyu sama famille di nuyu ñëpp waa di wax ni gis naa seen taxawaay ci côté yëpp sénégalais yi tamit bàyyiwuñu maa ngi nuyu à passage sénégalais yëpp bàyyiwuma kenn quoi. macha allah Serigne Ibrahima nga bokkoon ci ñi nga xam ne dañ leen a jàppoon bàyyi leen kañ lañ la bàyyi nga ci kaso bi kañ lañ la bàyyi. waaw man ñi ma bàyyi le 15 février mu tombeek jour jeudi. micro bi da ko yëkkati tuuti. ñi ma bàyyi le 15 février mu tombeek jour jeudi quoi. waaw macha allah Serigne Ibrahima bëgg nañ nga dikkal ñu si li maanaam nan la jàppee ndax da ngaa génnoon di manifester wala itam da ngaa bokkoon si ñi nga xam ne dañ leen a ciblé daal leen jàpp wala itam da ngaa génn nii rek ñu jàpp la comme ni ñuy jàppee gars yi. waaw man dama bokkoon si ñoo xamante ni dañ ñoo ciblé rek. waaw comme fekk ma si côté VDN bi mooy VDNu parcelle fu tombeek parcelle. VDN 3 bi. après si lañ ma arrêté daal. waaw. macha allah ndax bi la jàppee maanaam wax na lan la jàppee. waaw wax nañ ma nuñ ma jàppee. waaw wax nañ ma ko. waaw. léegi bi ñu la jàppee dañuy dégg ñoo xam dañuy wax ne bi ñu leen jàppee bi ñu leen dugalee ci oto bi dañ leen dóor ndax loolu man maanaam lu am la wala itam li ñuy wax ndax maanaam gars yi yenn si ñi nga xam dañ leen jàpp ñuy wax ne bi leen jàppee dañ leen torture di leen dóor ci biir oto bi keroog ñuy egg ndax loolu jot nga koo dund wala dundoo loolu yow. waaw loolu lu am la. dund nga loolu yow. waaw man dund naa ko. parce que mën nga ñëw dikkaatal ci dóor yi nan la demee. mën naa cee dikk parce que dund naa ko lu ma dund la. waaw parce que man moom bañ ma jàppee.
dama riposté ak ñoom. waaw dama riposté ak ñoom. ci kaw riposté boobu. ñu dóor ma. seen grenade yooyu. dan laa dóorul. ñu dóor ma seen grenade yi quoi. ci biir oto bi. waaw parce que man benn pick-up moo ma arrêté. waaw benn pick-up mu am ay civil. waaw ak ñaari policier mais civil yi ñoo ëpp quoi. dañoo civil daal lay jàpp daal. waaw da civil yi daal di may jàpp. si bañ ma jàppee noonu après ci laa riposté ak ñoom. après benn waay doxee ma ginnaaw dóor ma grenade. ci bopp daf ma ko jam quoi. sam bopp bi toj keneen ñëw dóor ma pistolet bopp. ba léegi maa ngi riposté. waaw parce que xaw ma woon ci yan anam lañ ma arrêté quoi. mais li nga wax dafa doy waar dañ laa jàpp dóor la nga xam ne moo di grenade lacrymogène ci bopp. waaw grenade lacrymogène lañ ko dóoree wala itam dañ laa fekk ngay dox féete leen ginnaaw ñu dóor la wala itam nan la demee. waaw daf ma bettee ginnaaw dóor ma ko parce que 3 personnes ñoo ma jàpp kenn ki dafa jàpp sama loxo kenn ki jàpp sama loxo am ku nekk ci ginnaaw te sama tubay ci ginnaaw léegi keneen ki ñëw doxee ma ginnaaw rek dugal loxoom dóor ma lacrymogène bi ci bopp après si la sama bopp bi toj ma riposté ne du ma yëg. bañ. waaw keneen ki dóor ma pistolet bopp. pistolet la dóor. waaw taatu pistolet bi dama dóor ci bopp bi. waaw bi mu la ko dóoree ndax maanaam dangaa daan wala itam dangaa defoo dara. non ba léegi daanuwuma maa ngi ànd ak sama résistance taxaw mais beneen côté moo tojaat. beneen côté moo tojaat si bopp si bopp bi waaw parce que am naa ñetti toju bopp. nga wax yéeme naa. biñ la jàppee biñ la yóbboo ndax dañoo bàyyi dóor yi wala itam dañoo continuer dóor comme ni ko gars yi di waxee. waaw ba ñu jàppee ba ñu yóbboo bàyyi nañ dóor yi. mais dañu doon torturer. torturer nu mu demee nan la demee. waaw torturer bi mooy ñëw naa ak sama deret mais fajuñu ma. kon daal ba nga ñëwee kenn. waaw ba mu ñëwee fiñ ma dugal ñu sotti fa ndox bañ fa sottee ndox man ak l'autre gars. ñu fanaan ci ndox bi foofu ci tooy bi foofu lañ doon fanaan. lépp ci duñu torturer rek parce que nee nañ ñun ñooy taal réew mi quoi. ndax mi la jàppoon dañ laa fekkoon nga manifester wala itam nan la demee. waaw bañ may jàpp ñoom mënuñoo wax ni dama doon manifester. mais loolu lañ ma doon loolu lañ ma takkal. jamono manifestation yi loolu. waaw si le 2 juin ñu ngi ma jàpp le 2 juin. parce que ñu ngi ma jàpp le 2 juin wooyu. Dakar nga dëkk wala Touba. waaw man Dakar laa dëkk Géejawaay. Dakar nga dëkk Géejawaay. waaw foofu ngay liggéey. waaw man sama liggéeyu bopp laa yor. sama liggéeyu bopp laa yor man vraiment mën naa ni jeune entrepreneur laa quoi. parce que bëri na ñoo xamante ni xam nañ ma ci affaire bâtiment. ci wàllum bâtiment ngay liggéey. waaw ci wàllu bâtiment laay liggéey. waaw léegi yow nga bokk si maanaam ñi nga xam ne dañ leen jàppoon ndax mën nañu dikkal maanaam ban la jàppee naka la mbir mi demee ndax dañ laa jàpp rek daal lay tëj foofu bàyyi la fa wala itam dañ laa maanaam diglu nga wax daal lay defeere nan la demee daal dikkal ñu ci loolu. waaw jàpp nañ ma vendredi soir. bañ ma jàppee vendredi soir. waaw. ñu yóbbu ma ci violon bi. ba mu ñëwee ñu sotti ndox foofu. ma nekk fa. parce que lépp ñu ngi may jàpp naan ma yéenay taal réew mi Pastef nga bokk. waaw lépp gis nañ lépp. waaw bañ ma jàppee vendredi soir. ci lañ toog ba ay 18h. ñu woolu ma ci kaw. waaw ma dem inspecteur bi attendre ma. waaw ma wax ko liñ ma jàppee mu bind. waaw. ndax bi la jàppee maanaam dañ laa maanaam defeera yóbbu la rëbës ci sens yi comme ba nga fanaane foofa wala nan la demee rëbës nga nekkoon. bañ ma jàppee def naa fa vendredi samedi dimanche. ci violon bi. lundi. waaw ñu defeere ma. ñu defeere la rëbës. waaw ñu defeere ma tribunal. waaw ba la defeere tribunal nu mbirim demee foofu noonu. waaw ba ñu defeeree tribunal ma fekk fa comme samay morom. waaw comme ñu jàpp ci manif rek. waaw ba ma leen fa fekkee tamit. dama ñëw comme dund ko ak ñoom rek mais bañ nekkee tribunal amaat nañ yeneen 5 jours yoo xamante ni. ay retour de parquet lañ ko am. retour de parquet. waaw. ñaata la retour de parquet yi.
waaw retour de parquet yi 5 jours la. 5 jours. waaw parce que lundi mardi mercredi jeudi vendredi si lañ ma defeere Rebeuss. bi la yóbboo Rebeuss ban chambre nga nekkoon Rebeuss. waaw bañ ma yóbbee Rebeuss maa ngi rentré chambre 13 quoi. chambre 13 ban chambre moo gën a métti Rebeuss ban la ci maa ngi koy dégg gars yi di wax waaw ban chambre moo gën a métti comme yaa fa nekkoon. waaw Rebeuss chambre bu gën a métti chambre yu gën a métti mi ngi nekk 9 10. 4 3. mais yow chambre 13 nga nekkoon yow. waaw chambre 13 laa nekkoon mais chambre 13 tamit yombul de. ñaata personnes ñoo fa nekkoon. chambre 13 des fois day am ay 140 personnes. des fois day dem ba 160. kon nekkoo ci chambre yi nga xam ne dañu am ay 200 nangam ak quelques personnes. waaw chambre boobu moom Rebeuss chambre 13 musul jël 200 personnes. waaw damay dégg gars yi naan ay nangam 200 personnes nangam. waaw day am na. parce que man braqué nañ ma 10 braqué nañ ma 9. kon dugg nga 10 dugg nga 9. dugg naa 10 dugg naa 9. dugg 13. waaw. mais 13 nga mujjee. waaw 13 laa mujjee mais après. dañ ma miite woon 43. waaw. mais mën nga ñuy dikkal ci maanaam nekkin bi foofu noonu maanaam dañuy wax ne bu ñuy tëdd dañ leen paquetage bi day metti am ñuy wax ne naan buñ demee ba nga xam ne 20h 23h jot na rek dañuy commencé seen àdduna tukki mën nga ñuy dikkal ci loolu. waaw c'est vrai que paquetage am na foofu de. waaw affaire yi moom yombul woon quoi mais tamit leçon la ci àdduna boo xamante ni dañ fa waroon jaar. waaw te tamit jàngat la daal. waaw. léegi mën nga ñuy dikkal ci paquetage bi comme ni gars yi waxee expliqué gars yi nan lay demee. waaw man ba may njëkk a dugg 13 maa ngi fa dugg vendredi 18h. ba ma ñëwee remarque bu ma njëkk a def mooy. dama gis chambre bi fees te 13 du chambre bu mag ba nga xam ni mag na quoi matul 100 mètres carrés. waaw ba ma ñëwee. remarque bu ma njëkk a def dama gis am ay détenus yu toog ci kaw. ci lu ñu naan dàmbaloo. dàmbaloo waaw. waaw ñu toog ci dàmbaloo bi. ñi ngi paqueté wu. toogaay bi xat ma xool suufu dàmbaloo bi tamit am ñu fa tëdd. waaw man loolu remarque boobu laa njëkk a def. bi nga duggee ci kaso bi maanaam loolu la njëkk a def sa xel mi maanaam dafa travailler comme. waaw nekkatoo monde bi daal yaa ngi ci beneen monde daal. waaw maa ngi ci beneen monde parce que. nit ñu ma gis foofu dafa bëri tellement que. ak xataay bi quoi. waaw maa ngi tombeek heure reer parce que foofu 18h la ñuy reer. waaw ñuy séddale fonde bi. waaw. à 18h ngeen di reer. ay 18h ñu koy séddale. après si la ñu présenté chef de chambre bi ak homme de chambre bi. après ñu ne ñu dem leen ngeen toog fële quoi. su ma ko njëkkee ñëw ndax reer nga. bu nga njëkkee ñëw ci chambre ba ndax reer nga comme nag bu nga fekkee ñuy reer. waaw jour woowu reer naa parce que ndeysaan. benn garde corps proche. buñ naan daaw de sëy quoi. waaw moo ma gis. ba ma gisee mu xàmmee ma après si la ma woo. jox ma benn boolu fonde parce que jour boobu. dafa doon xam nga Rebeuss daa am programme comme tey doo ko rentré. reer bi sóoraale wuñ la ci. waaw léegi mu xam ni sóoraale wuñ ma ci mu woo ma. ne ma kaay ma ñëw mu jox ma benn boolu fonde après si la lekk dëgërlu. woo ñoo xamante ni ñoom laa ànd rentré ndoo. ñu ñëw lekkaale ci quoi. waaw. bi ngay lekk amoon nga force ci lekk bi wala. waaw bu may lekk amoon naa force parce que dugg naa mais xam naa lu ma fa dugal xam naa ni affaire lu góor moom fi dugal ak affaire bañ ak Sénégal quoi. tamit bu dul woon Sénégal rek man du ma mës a dugg Rebeuss parce que man. bu ma neexee. toog comme ñëpp damay am dépense damay am lépp. Pastef nga bokk wala bokkoo Pastef comme gars yi di xeex nii rek wala yow bokkoo Pastef yow. waaw je crois que man waaw partisan la. Pastef nga bokk. waaw. kon yow Pastef ba kañ nga ci dugg ndax da nga ciy dugg avant ngay nekk ci kaso wala itam ba ngay nekkee ci kaso bi ndax daa bëri si ñoo xam ne buñ génnee kaso la ñuy bokk Pastef ndax li ñu leen def ci kaso bi moo tax seen maanaam seen xol day metti ba ñoom dañuy bàyyi fan nekkoon ñëw ci Pastef. non avant maa dugg. avant nga ci nekkoon kon bokkoo si ñi nga xam ne dañ cee nekkul avant. bokkoo si ñoom avant laa ci dugg. ndax yow bi nga duggee ci kaso bi fekk fi ñoo xam tey jii bokkuñ ci parti mais yow fexe nga ba ñoom ñu bokk ci parti bi yow ndax bokk nga suñu liggéey loolu. waaw ñu bëri fexe nañ ba convaincre leen. am na si sax ñoo xamante ni ay longue détention lañ. après dañ leen a convaincre. parce que lu waral loolu mooy benn injustice boo xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ci Sénégal. en plus que tamit
convaincre nañ détenu yoo xamante ni ñun leer lañuy tey da ngay gis sax bracelet yi ñoo xamante ni dañ ko fay takk te ñii def nañ fa ay 5 ans xamuñu sax Ousmane Sonko. waaw mais bu ñu leen expliquer projet bi rek ñoom dañ leen di convaincre quoi. en plus ñoom tamit ñu doon ñu baax yërëmoon ñu tamit ñun. ñu doon tamit dafa am loo xamante ni pour man. état Sénégal def na ko te xamu ko parce que boole bi mu ñu boole ci kaso bi dafa am loo xamante ni da koo indi mooy. booy dañoo dugg gën a bëgg Ousmane Sonko. gën a bëgg projet bi. dañoo dugg gën a bëgg Ousmane Sonko. gën a bëgg Ousmane Sonko. kon daal da nga bëgg a wax ne état daa may doole ñi nga xam ne ñoo waa Pastef. ah da nga bëgg a wax ne waa état dañoo may. waa état may na doole Pastef parce que dañoo dugg gën a bëgg Ousmane Sonko da ngay gis booy boo xamante ne xamul woon ci politique dara man xamul woon ci politique dara man mi. man liggéey laa xamoon laa mës a xam. mais am na loo xamante ni projet Ousmane Sonko projet boo jëlee livre solution nga def lecture. après nga déglu ko rek après yow yaay njëkk a convaincre sa bopp. waaw da ngay convaincre sa bopp xam ni fii la bëgg a jëme Sénégal nga gis ni tamit moom tamit jaar-jaaram. waaw ak tamit soo nemmee ko nuñ koy sonalee ak injustice bi du la neex quoi. waaw. yow mën nga ñu dikkal ci maanaam lekk beeg naan bi ndax dañuy wax ni lekk gi nekkul lekk normal. waaw ñun ba ñuy doog a dugg lekk bi. dese woon na normal quoi normalul. waaw. normalul comme ça lekk yi ni demee. waaw lekk bi dafa am jour bu nekk ak repas buy am. lekk bi am. waaw parce que ñun bañ fay soog a dugg. lundi moom macaroni la. macaroni la woon. mardi fonde la woon. mercredi cere la woon. waaw jeudi petit pois. petit pois yéen a ngi nos kon. waaw vendredi mbaxal. mbaxal la woon. samedi nambe. waaw dimanche encore mbaxal encore. kon gars yi wax naan lekk bi normalul kon da nga wet. waaw lekk bi normalul parce que melul ni comme lekku kër yi mais avec le nouveau directeur. waaw dafa am beneen directeur boo xamante ni moo fa nekk léegi. waaw directeur boobu dafa defar kaso bi. daa defar kaso ba. oui dafa defar kaso bi parce que ñun bañ fay soog a dugg moment boobu ndox mi ngi manqué. mais directeur boobu ba mu ñëwee lu mu njëkk a fexe mooy ndox am te pourtant def fa 4 mois lu mu njëkk a fexe mooy ndox am changer lekk gi changer lépp. waaw vraiment directeur boobu jàmbaar la quoi ñu ngi koy nuyu au passage quoi. waaw macha allah yow ginnaaw ba nga nekk ci biir kaso bi ndax maanaam ñiy wax naan kaso bi daa am ay feebar naan toxoro xawma feebar toxoro nga gaa yi feebar kaso comme yi nga xam ne boo la laalee dañ lay wàll ndax amoon nga boobu ba amoo woon loolu yow. dégg waa kaso bi moom feebar bi par période la parce que bu fekkee tàngaay bi moom amoon na ay taab man mi amoon naa ay taab. amoon ngay taab parce que tàngaay bi mi ngi ma fekkoon 13 boobu demaguma 43 waaw amoon naa ay taab. waaw mais pas tellement comme nu ko nit ñi amee woon parce que man rampé naa. ba mu ñëwee kaw dàmbaloo laa njëkk a fanaan ba ma fanaanee foofu ba ñu xëyee ñi placé ak sama toogaay noonu rek ma benn chef de chambre bu ñu naan Maguette Mbow. si la ma woon ne ma tëddal fii si raaran bi raaran mooy ci suuf mais wet ngay tëddee. wet ngay tëddee. wet ngay tëddee tëdd naa fa ba presque 1 mois parce que. ba un mois wet ngay tëddee 1 mois yoo xam ne 1 mois da ngay tëddee wet. ba Tabaski passé après si la benn place feeñ ci suuf mu ne ma demal jël place boobu nag matelas la mais matelas bu ci nekk matelas yu ndaw la mais matelas 2 personnes lay doon. waaw ndax bi ngeen feebaree noonu maanaam dañ leen di faj wala itam nu ñuy kiiyee feebar bi. waaw foofu am na infirmerie mais infirmerie bi boo demee toujours même garab lañ lay jox. mooy waaw taab yi ak ay picc. boo demee toujours même garab lañ man lu ma doon def infirmerie sax bëriwul parce que man dama doon xam ni tôt ou tard lii dina dañ man sama xel laa doon fajoo quoi. sa xel nga doon fajoo kon naka sax ngay fajoo sa xel. waaw comme naka. waaw comme damay xalaat ni lii day passé. période bi la rek daal. waaw ma muñ ko. ndax gars yi dañ leen daw ku am feebar bi comme ni ñuy waxee dañ lay daw yenn saa yi bu amee feebar yooyu ku ko am duñ la daw parce que ñëpp ñooy am ay picc ak ay taab période tàngaay. daa am ñuy wax naan dañ leen daw bu nekkee ci kës bi nga amee. non kenn du la daw tokoro mboose lañ lay daw.
Tokoro Mbose la ñu kon bokkuñ ñaari feebar bokkuñ kon. bokkuñu Tokoro Mbose période bii lay am. waaw benn genre wokkatu la boo xamante ni mën na la indil sax ay picc ay benn wokkatu boo xam mën na la indil ay picc mais man feebar boobu mi Tokoro Mbose moom période Tokoro Mbose mi ma fekk 43 dañ ma miite woon 43. ñaata gi nga def si kaso bi ñaata at wala. kaso bi maa ngi ci dugg le 9 juin 2023. après génn le 15 février maa ngi doon dawal sama 9e mois. bi nga ci duggee maanaam ndax yaa ngi doon xalaat sa njaboot wala itam ban réaction nga am sa njaboot bi nga bàyyi ginnaaw. waaw doon naa leen xalaat bu baax metti rek doon naa leen xalaat bu baax mais teewul tamit maa leen doon xalaat gise bi vraiment metti na quoi parce que gise bi moo ma doon të ak ñoom. benn semaine laa doon gisanteeg sama soxna. waaw maam Jaara mu nekk soxna su baax joo xamante ni. dafa baax moo ma daan toppatoo man sama dara manqué wul. moom dafa daan ñëw tout le temps ndékki te pourtant Pastef doon na dugal ndékki doon na dugal añ. mais maam Jaara man sama ndékki à part ak sama añ tout le temps daawul manqué wu ma dara mu ma daan seet si mais bu ñëwee. bay ñibbi bu ma ko xoolee ci verre rek dama koy ñeewantal des fois accident bi may ma visite sociale benn jour may na ma tamit visite contact ci laa gisanteeg ñoom mais doon naa ko souffrir mais tamit teewul am na ñoo xamante ni ñu ngi woon sama ginnaaw di ma jàppale ay nit yoo xamante ni man fooguma woon ni sax dinañ ma taxaw bu ma duggee kaso. waaw muy am na ci ñoo xam bëgguñu sax ñu tudd seen tur yi dañ ma doon taxawul sama njaboot ci ginnaaw sama ginnaaw. mel ni sam benn xarit boo xamante ni dañ koy wax Kéba moom daf maa tuddee doom sax ñoo fawandoo depuis xale bàyyiwul sama soxna benn yoon honorable député Rama Bodian Fatima Meng ñoom ñëpp kenn bàyyiwul sama njaboot toppatoo nañ leen sama ginnaaw ba manqué wu ma dara ak moom benn xaritam boo xamante ni dafa nekk extérieur Belgique ñu naan ko Mama Sëy waaw vraiment taxawu nañ ma mi ngi mel ni man maa nekkoon ci biti mais gisante bi moo nekkoon sam problème parce que man sama jabar dafa ma miin tellement que bu ma gisul xam naa lu muy daj foofu quoi. waaw mais ba ma ñëwee fekk naa ko ci jàmm. macha allah. sa kàddu mujj gi ngay lancé nga xam ne ñoo lay seetaan. waaw maa ngi lancé ñëpp ñi nga xam ni comme. di leen xamal ni Sénégal la te tamit ñu jàpp rek te xam ne réew mi dina baax quoi dina soppeeku waaw di nuyu au passage tamit Diop Taïf waaw mu nekk nit ku baax ku sonn ci combat bi la. waaw ku sonn combat bi ak killa nit dof waaw. nit dof daf ñu doon encouragé ci kaso bi tellement que bu ma ñëwee toujours bu ma xëyee dama koy yënn killa nuyu ko naka moral bi mu ne ma woo Congo mu ne ma baa yow mi ngi dëgër ma ni ko waa mi ngi dëgër bu baax dem na ñëwaat fekkuñu fi lépp pour ndax Sénégal ñun tamit dañoo war a xool ci kooku buñ demee ba am lu ñuy bëgg a metti rek ñun kilo la ñuy xool quoi parce que jàmbaar daf ñu doon encouragé di ñu taxaw waaw di wax ni sénégalais yi nañ jàpp rek te xam ni projet bi ñu dëgmal day sotti mbiru yàlla la quoi du neen parce que ñun ñi ngi ko tënk ci jub ak sellal waaye lépp lu ñu wax pour diaboliser Pastef rek bu ko sénégalais yi déglu maa ngi nuyu ñëpp nag di nuyu sama xarit sama yaay mi ngi doon souffrir lu metti quoi Jaara Wàdd mu doon ku jàmbaare koo xamante ni moom xam na ni man sama dugg kaso Sénégal mooy tax ma dugg kaso mais du sàcc du jël alalu jàmbur du fen man ba may dugg kaso lu ma bàyyi ci ay sànce dafa bëri tellement que man entreprise yu bëri xam nañ ma amaana sax am na ñoom bu ñu seetaanee lii dinañ ne kii Cheikh Ibra lañ may wax mais Ibrahima Diagne laa tudd waaw entreprise yu ma xam bëri na ñoo xamante ni liggéeyal naa leen ay Sablix ay Général d'entreprise ay Erzec yooyu yëpp ay Cyprès Kër Marème Meng yooyu yëpp bàyyi naa fa ay sànce yoo xamante ni dama ko fee bàyyi woon
waaw ma perte ko noonu mais alhamdulilah ba rëccuwuma ko quoi man rëccuwuma benn yoon sama kaso bi parce que xam naa ni am na loo xamante ni fànkal na ma ko te histoire moo ma fa dugal quoi. waaw au passage tamit waaw Fatou Diagne sama benn mag buy sëy Parcelles moom tamit sonn na ci quoi waaw ak samay rakki soxna ñoom Irada ñoom ñëpp au passage sama goro Anta Fall ñoom ñëpp jàpp nañ ci ak fii ma nekk nii sud bi fekk ma fi muy sam benn jigéen sama doom bàjjan ñu koy wax Maguette Fall waaw ba ma génnee lu ma njëkk a wax mooy ñëwal Touba waaw di ku baax koo xamante ni dama koy gërëm quoi daraan jóge ba Touba di ma seet si waaw aw ma fayam quoi vraiment sama kaso bi yee na ma am na loo xamante ni ñu ma yaakaarul woon ni ñoom ñooy samay nit kese ñoom laa doon gis ñoom ba Fodé Diédhiou maa ngi koy te liggéey rek lañ sekkoon Aline Fall mu Mamour Fall ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm daal di leen nuyu au passage ni wax dëgg yàlla gis naa seen taxawaay mais nag le combat continue quoi. bala ngaa jeexal bëgg nañ nga gis soxna si comme mi ngi ci kër gi balaa ñuy dem mu sànni ci ay kàddu moom na daan dundee ak bi nga nekkee ci kaso bi. mu nekk sa soxna mu di nu tudd moom. Mame Diarra Diop. soxna Mame Diarra ñu ngi lay ziar bu baax. delloo ziar. nga nekk soxna ci Serigne Ibrahima. bi mu nekkee kaso mën nga ñëw dikkal ci ni nga dundee nan nga daan dundee. ah sant yàlla rek métti na méttiwut. mais dañ ko doon sant yàlla xam ne ndogalu yàlla la. ndogalu yàlla xam ne kenn mënu si dara. mais ñu ngi ko doon sant yàlla. bi nga nekkee ci kaso bi mu nekkee ci kaso bi sa xel maanaam daa nga toog sa xel di dal comme jàpp nga ne moom danañ ko bàyyi ci lu gaaw yow nu naan réaction bu mu nekkee ci kaso bi ndax nga jàppoon ne kii balaa yàgg danañ ko bàyyi saa bu nekk wala jaa nga jàppoon ne duñ ko gaaw a bàyyi. non man moom man koy soog a jàpp pour man 3 mois yi bu passé wala 6 mois yi dinañ ko bàyyi. 3 mois mais après ba 3 mois yi passé 6 mois yi passé laa xam ne. duñ ko bàyyi. bàyyi lépp si loxo yàlla. bi nga yëgee ne jàpp nañ si jëkkër nan nga kii nan nga def. lu may def métti rek. guddi googu man maa fanaanee jooy ba fajar. fanaanee jooy ndax liñ jàpp si jëkkër parce que yaakaaruma woon dinañ ko jàpp. yaakaar woon dinañ ko jàpp ndax xam nga si jëkkër mooy kan. xam naa ko bu baax. xam nga ne moom duggul ci loo xam ne war nañ kaa mën a jàpp daal. bilaay foogee ma ko woon. mais ndogalu yàlla bu ñëwee ñëw na rek te ndogal jàmm lay dal. ban heure lan la annoncé ne la jàpp nañ la duñ ko jàpp. ay 18h la ma yaayam ñëw wax ma ko sama néeg fekk damaa julli ba toog noonu di lem yére xale yi mu ñëw ne ma Ibrahima Ndiaye jàpp nañ ko. sur yooyu ñi ko jàppee ndax daa nga lekk normal. non tuuti rek. daan nay wax ne moom da nga koo taxaw lool bi mu nekkee ci kaso bi da nga ko fekk foofu noonu. waaw daan naa ko taxaw bu baax mais moom tamit taxaw na ma de. billaay. taxawoon na la moo gën a yokk sax lu tax ma toog parce que moom daaw ma seetaan benn yoon. dafa ma daan boole ay xaritam yu baax ñi may toppatoo. kon daal li muy nekk ci kaso bi yëpp mi ngi lay taxaw. billaay li mu nekk ci kaso bi yëpp bàyyiwul loxoom lépp moom la lépp lu ma am rek moom la ma may toppatoo te toppatoo xale yi sama mag yi tamit ay samay doom baay ñoom ñëpp ñoo ma doon jàppale ak sama yaay ñoom ñëpp. ñu ma doon jàppale. kon yow yaa ko doon fekk ci kaso bi di ko yóbbul ay añ ak yu ni mel. waaw maa daan yóbbu añ dama daan yóbbu añ ba ay des fois ma nekk ci yoon bi ci oto bi feebar. may miir. ci oto bi may miir ma jékki-jékki rek arrêté añ bi après ma commencé waat teewul maa ngi feebar maa ngi koy yóbbu. yaa ngi feebar mi yaa ngi koy yóbbul añ. dama daan dem visite sax bu ma ñëwee fekk añ bi pare ma yenn waat añ bi demaat delluwaat Dakar mu métti bu bëgg a dee. mais dañ koy sant yàlla ndogal la. bi ngeen demee ndax daawoon am jafe-jafe pour dugg ci biir kii beeg yooyu noonu. non daawuñu am jafe-jafe commencement rek mooy vendredi bi jour visite bi première visite moom am nañ jafe-jafe parce que foofu noonu dafa métti woon dafa xatoon mais bi ñu ko changé noonu dañ doon sant yàlla. ndax daa nga mën a jàkkaarloo ak moom di ko xool di waxtaan ak moom. waaw daan na jàkkaarloo moom di waxtaan ak moom daana yomb daaw ma ko woon sax ne am na lu ma metti mais su ma génnee bul xam. mais dama ko daan wan ne dara méttiwu maa ngi sant yàlla. boo xam ne da ngaa féete woon Dakar. waaw man maa ngi Dakar laay sëy. kon Dakar nga nekk nga ànd ak mu ñëw fi. dañoo ànd fii ñëw Touba. mais Dakar nga féete. waaw mais man fii laa juddoo fii laa yoroo fii la ma muuree ma sëy Dakar. Dakar nga féete. kon yow jamono ji Pastef nga comme sa njëkkër Pastef. original Pastef Sonko. yow Pastef nga woon avant wala li sa njëkkër ni jàpp sa njëkkër moo tax. ndax dañu bëri ñoo xam ne bu leen jàppee sa jëkkër man bokkuma woon fenn
waaye li mais ñu teg après sa bi ñu ko jàppee noonu. laa gën a bokk Pastef. maanaam li ñu teg sa jëkkër ji daal moo la metti. maa métti na ma trop yëkkatit micro bi tuuti. métti na ma trop moom ba sa kanam yàlla métti na ma de. kon daal yow li nga bokk Pastef mu di maanaam li ñu teg sa jëkkër moo tax ma gën a bokk nga bokk Pastef. mais man maa ngi koy sant di ko gërëm parce que moom bu du woon ak moom mu ñaaw li mu nekk foofu yëpp moom mooy toppatoo. ngay toppatoo bàyyi wala ginnaaw benn yoon. bàyyiwuma ginnaaw benn yoon. macha allah. di sant tamit sama yaay. ak sama goro. sama yaayu jëkkër. ak samay rakk tamit samay doomu baay. ak jiili mama Sey ñoom ñëpp taxaw nan ma. ak ay xaritam. ay Kéba. ay Mamoo Cheikh Polomi. ay kii am di ñoom ñëpp ñu ngi may taxawu. maa ngi leen di sant ak Daamu Ndaw tamit. jàpp na si. maa ngi leen di sant di leen gërëm. jox ko xam naa daa am ku mu bëgg sant moom. au passage rek daam sam benn rak. ak sam benn petite sœur Abi. waaw ñoom tamit ay jàmbaar lañu. waaw ñoom ay jàmbaar dëgg. Abi moom toujours mi ngi tribunal. waaw daam tamit da ko noonu. mais toujours man dama leen doon encouragé naa leen jarul sax ngeen dem tribunal. affaire yi day baax ñun sàcc ñu fenn ñu. waaw bëgg suñu réew rek moo ñu yóbbee lii. waaw benn problème rek lañ am muy bëgg suñu réew. bu dul woon ak suñu réew duñ dugg kaso quoi. waaw loolu rek mooy suñu problème. mais man mën naa ni man bu ma neexoon man bañ a topp affaire de politique. waaw parce que lépp lu ma am bâtiment moo ma ko may. waaw. macha allah waaw lépp lu ma am bâtiment moo ma ko may. man carrelage mën naa ni Sénégal fii. waaw gars yi ma ko dàq bëriwul. ma dem ba ubbi sama entreprise seconde œuvre tuddee ko NZM. Touba Nguer Malal quoi. waaw di def seconde œuvre BA13 carrelage enduit. waaw mais maa ngi sant ñëpp quoi di ñaanal sama soxna. yàlla na ko yàlla yokk wér. yàlla defal ko ay njabootam gën ci njaboot yi. waaw gërëm naa ko quoi sant naa ñëpp. di nuyu au passage tamit détenu yi ma bàyyi foofu. lu ma metti la. ñi ma bàyyi sama ginnaaw kese damay toog ba man génn bi neexuma parce que lu ma leen fa bàyyi. bu ma sañoon ñun ñëpp ñooy génnandoo quoi mais di ñaan tamit ñu bàyyi leen. parce que defuñu dara quoi Sénégal buñ ko waxtaanee rek lépp leer. waaw di ñaan ñu bàyyi détenu yooyu yëpp. waaw di leen nuyu au passage ñoom ñëpp quoi. waaw yàlla nañ leen féexal. ci ay fan yu néew. waaw Diop Taïf maa ngi koy nuyu sonn na ci ñun ñoom ñëpp Fadilou Kayta Ibrahima Gueye nay leer Mor Gueye ñoom ñëpp maire Bilal Diatta Jamil Sané ñoom ñëpp vraiment kontaan naa si yéen trop quoi parce que kaso bi ñu ngi ko doon dund sans froid parce que ñun xam nañ ñu fi indi quoi patriote yi dañoo dem ba nekk en famille te loolu noonu lu ñu ko may mooy injustice bu dul woon injustice loolu duñ ko am. ñëpp maa ngi leen nuyu Fatima Meng honorable Rama Bodian Cheikh Thioro Mbacke. waaw bërki dem rek ba mu yëgee ni génn naa lu mu njëkk a def comme nu ko gars yi di defee rek. waaw xam na ni carrément dara nekku fi mu envoyé ma xaalis. waaw dama jàppal ci lii ñaanal ma di nuyu sama sëriñ sëñ Abdou Khadim Mbacke ñoom Ibrahima Diouf Garli waaw. di leen jégalu bu baax nag di leen masawu coono ci coono gu ma leen teg. macha allah waaw un jour viendra dina baax quoi. macha allah jërëjëf.